Tay bo gisé homme d'autorité taxaw di jamarlo ak rakam di jamarlo ak frère di jamar ak jerbatam dafa fenn dafa neexut kon tay ñun nga xamné ay population ay civil li lay wëru sour buñu amé luñuy def
nañu xaar nit ku ne bo amé lu leen metti nga dem fi ko fi fu ko metti nga manifesté ko fofu ñun homme d'autonomie ak civil ay frère sœur lañ li lay wara sour ñi déné tay seen mbokk yi ñak nañ tay homme d'autonomie tay buñu gañoy tay seen mbokk yi ñoy perte tay ku dé sa famille moy perte tay homme d'autonomie dañu bay nday bay dom bay jabar bay lepp tay ku fi dé homme d'autonomie bu fi dé tay sa mbokk yi ñoy perte jamu lay woté nañu jamu jambu am sénégal loolu lañu ñaan yalla le président Macky Sall jamu lañ soxla na jamu am képp ku nek ci état jamu lañu am ay doomu jamburu ñoo nek di dé ay doomu jamburu ñoo nelawul homme d'autonomie ñaata fan nelawuñu homme d'autonomie ñaata fan añuñu réruñu mais loolu nonu dafa metti sénégal sénégal pays de la taranga lañ xam sénégal pays de la taranga lañ xam taranga bobu non lañ bëgg ñun sénégal fu metti rek ñu nañ homme d'autonomie sénégal nañ fa dem fu metti rek ñu né sénégalais nañ fa dem dal lañ fay outi jamu kon jamu bobu non na dalu ci fi sénégal li nga xam ñu sénégal jamu lañ xam jamu bo na dalu ci fi fi ba fu nek afrique mais fu mu nek fu histoire am rek sénégalais lañuy wo ñu né pour jamu delu ci kon jamu bobu non liñuy outi ci benen rew na fu delu ci fi sénégal na jamu delu ci sénégal lo lañ bëgg tay lo lañ bëgg suba population nañu nelo bo xondor homme de tenir nañ nelo bo xondor ay doomu jambour lañ